أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam di ñëwaat ak yéen ngir wéyal téere bi nga xam ne dañ ko doon firi te mooy Cheikhuna al Xadim fi maqarrihi wa mamarrihi wa duyurihi ñu tolloon fii nag ci buntu bii nga xam ne mooy jëm ci ñëwaatug sëriñ bi Mbàkke Bawol waaw xam nga sëriñ bi Mbàkke Bawol la feeñe jamono ak yi ci xew ak yi ci topp yëpp léegi nag fii nag ak delluwaatam moom sëriñ bi Mbàkke Bawol sancaat ko sanc ku bees ci lay wax kon ci jëmmi at moomu nga xam ne mooy 1884 ci atum tubaab tolloog 1300 ci atum jullit ci biir at moomu ci la sëriñ bi jógee Mbàkke Kajoor ñëw nag ci dëkk bi nga xam ne mooy Mbàkke Bawol nga xam ne ay maamam wala maamam ci cosaan moo ko sancoon te mooy Muhammad al Kabir comme niñ ko waxee woon ca gannaaw sëriñ bi ñëwaat fa nag sancaat ko sanc gu yees ñaareelu sanc daat fay sax nag lu toll ci ñaari at ci biir ñaari at yooyu nga xam ne mi ngi ko Mbàkke Bawol nag yàlla def na nag aw turam siiw lool ci biir réew mi ci biir gox yi dara jaamit foo ko takk rek ci kawe mu àgg fa ci wàlli àddina bépp ñëpp daal xam maqaamaam nga xam ne àgg na ci bërëb bi mu nekk moom sëriñ bi bërëb bi mu nekk ci biir Mbàkke Bawol daa mujj nekk mel ne boo ko doon misaal daa mujj nekk ak kaaba waaw daa mujj nekk daal ab wàccukaay ndax ñi fiy ñëw di ko ziyaare bu ko defee am ci ñoo xam ne xaj na dañuy sàkku su ndivel am ñoo xam ne dañuy ñëw rek ngir ziyaare ko ba tey ci biir diir boobu nga xam ne sëriñ bi am na ko Mbàkke Bawol ci biir ñaari at yooyu def na fi nag ay tukki yoo xam ne ci biir réew mi la ko def ak ci réew yi naar yi dara waralu tukki boobu nag loolu rek visiter siyaare boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew ak nit ñu baax ñi nga xam ne ñi ngi woon ci biir réew mi ak ci bitim réew ci réew yi naar yi gànnaar yi ña cay dund ak ña ca faatu waaw nga xam ne ña cay dund mu dem siyaare leen ña ca faatu mu dem seet seeni xabru loolu moo gënoon a sabab génn boobu ci génn boobu ma la wax nag nga xam ne sëriñ bi amal na ko ci biir ñaari at yooyu di def ab tukki ci biir réew mi ak ci biir réewi naar yi yàlla daa def nag mu jëlaale ci ay wirdu ci yenn nit ñu baax ñooñu nga xam ne doon na jëflante ak ñoom di leen seeti am na ci ñoo xam ne jël na ci ñoom wirdu waaw wax nañu ne sëriñ bi wirdu xaajar moom la njëkk a jël waaw mu nekk wirdem ndax ci waajuram di Maam Mor Anta Sali la ko jëlee moo ko jox gannaaw bit wax nañu ne jëfandikoo ne werdu as-Saazili werdu Saazili ba tey wax nañu ne jëfandikoo na ko juróom-ñetti at gannaaw bit jël na werdu Tijaan moom it mu jëfandikoo ko juróom-ñetti at wala lu ko ëpp waaye loolu lépp bi mu koy def fekk na boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo ko maanaam ca Sarsara waaw ba jox ko werdu boppam te mooy werdu ñu xam ni rek te mooy al werdul maxuus avant loolu di am ci la doon jël werdu xaadir comme ni ma ko waxee jëlaat werdu Chazali jëlaat wirdu Tijaan waaye nag bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñoo nag ci Sarsara nag ca la am wirdu boppam loolu danañ ko wax ci kanam bu ko defee nag ci biir dëkk boobu di Mbàkke Bawol nga xam ne ci la ñu toll nii ci ñëwaat gu fa sëriñ bi ñëwaat sancaat ko sancug ñaareel ci biir sanc boobu nga xam ne mooy ñaari at yooyu moo wax ci la sëriñ bi taalife xasida maanaam ci la sëriñ bi taalife téereem bu siiw boobu jëm ci wàllu tasawuf te mooy Masaalikul Jinaan nga xam ne jamono bi ñu koy taalif da daan wéet ak doomi nijaayam ji di doomi bàjjanam ñu koy wax sëñ Bakke Buso da daan wéet ak moom ci biir jàkka ji di dugg ak moom ci ay faram-fàcce yoo xam ne ci biir téere boobu la aju maa di ko jàngal daal di ko leeral wax nañu sëriñ bi jamono boobu da daan jox sëñ Bakke Buso bis bu ne benn tibbub cere la ko daan jox ak tuuti ci ndox su ko defee mu mel ne loolu mooy doon li muy jëfandikoo ci bis bi lépp loolu lépp nag lam ci jubloon rek ngir man ko tàggat moom sëñ Bakke Buso man di ko xiifal lal nga xam ne daal dana ko mën a yarub
bi nga xam ne moom la ñu tàmm ci nit yàlla yi. gis nga ni ko alxuraan waxee xad aflaha man zakkaha wa xad xaaba man dassaha ndax bakkan day laaj nga maanaam nga sellal ko maanaam nga yar ko teg ko daal ci yoon woo xam ne ci lay mën a jaare ba am ngërëmul yàlla. loolu yi nag moo waraloon sëriñ bi di doxee noonu sëriñ Mbàkke Buso kon ci biir ñaari at yooyu nga xam ne sëriñ bi am na ko Mbàkke Bawal daal na yokk nag moom sëriñ bi maanaam xaside yi nga xam ne da ko daan def mu jëm ci wàllu tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir ñaari at yooyu da ko gën a yokk. téere yi nga xam ne da ko daan taalif it mu jëm ci wàllu xam-xam it ba tey ci biir ñaari at yooyu dafa mel ne da ko yokk lool. ba tey ci biir ñaari at yooyu maanaam ñu bari ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a jaayanteeg moom ku mel ne Cheikh Ibra Fall ak sëñ Assane Ndiaye ak Cheikh Ibra Sarr ak ñu bokk ak ñoom ci biir ñaari at yooyu maanaam ci la leen wàccee am ñu fa bàyyi ba tey maanaam moom daal am na ñu mu wàcc ci mbooloo mu mag moom mu nga xam ne ñoo njëkkoon a ànd ak moom amit ñu fa bàyyi. bi nga xamee ne nag lii am na nga xam ne sëriñ bi mel na nii mu mel ci siiw ak darajaam yëkkatiku mu doon ku kawe lool ci xam-xam xéewal it di jóge fu ne wërsëg wi di jóge fu ne mu jege yàlla lool it bi lii amee nag ci la ñenn ñi rek tàmbali maanaam di ko soxore di wax ci moom ay wax ñenn ñi tàmbali di am ci moom maanaam bañal laal waaw tàmbali nag di def daal yoo xam ne rek lañ ci jublu rek mooy di ko contre te li ci gën a métti mooy bu fekkoon sax xañ ne dafa jóge ci ñeneen waaye lu ci bari ci yi mu wax fii ci ñi ko doon contre ak yu mel noonu ci ñenn ci ay bokkam la woon ak ñenn ci nga xam ne dañoo dëkkoon ak moom ci biir gox boobu ba noppi xaw ko féete ak mag tuuti nga xam ne ñoo ko ëppoon ay at waaye sëriñ bi ànd ak loolu lépp nga xam ne jànkonte na ko ci ñoom taxut mu delta gannaaw mukk ci li nga xam ne moom la nekkoon te mooy doon ko am itte ju kawe ci yàlla nekk ku jàmbaare doon koo xam ne da ngay sax ci li nga nekk te mooy lu baax li di yar nit ñi di leen jubbanti waaw nga xam ne ci loolu rek la nekk ak donte jànkonte na ci ak yooyu nga xam ne moom la wax foofu léegi di muñ di jéggale te loolu mooy li nga xam ne moom la yàlla digale ci alxuraan ndax yàlla nee na soo muñee te jéggalee loolu na nga xam ne mbir la mu koy fa yàlla yombut na ko waaye la mbir la mu koy fa yàlla ba tey wax na ne bu ngeen muñee loolu mooy li gën ci yéen ñi nga xam ne yéenay muñ gis nga waxaat na feneen ci alxuraan ne bu ngeen jàppee ne da ngeen di dugg aljanna te duma leen natt ba xam ñi nga xam ne ay jihaadkat lañu xam ñi nga xam ne ay muñkat lañu loolu mënut ne il faut que rek ma seet leen ma càmbar leen ba xam ci ñi nga xam ne ñu dëggu lañu ci seen muñ ñi nga xam ne ñu dëggu lañu ci mën a jihaad mën a ndottu seen bakkan waaw kon il faut que rek du caagante da ngeen di wax rek ne am nañu imaan te yàlla du leen teg fitna ndax ñi leen fi jiitu woon gëmoon yàlla àndoon ak yonente yi yàlla tegoon leen fitna ngir xool ña ca dëggu ak ñi nga xam ne xañ na lañ doon wax ay waxi neen rek la kon il faut que rek ma di leen nattu ba xam ñi nga xam ne ay muñkat lañu ci yéen ak ñi nga xam ne ay jihaadkat lañu di jihaate seen bakkan ma xam ne ñii la su ko defee loolu day am solo kon loolu mooy li yàlla baaxoo di doxe ak ñi nga xam ne ay xejjam lañu da leen di nattu di leen teg ay fitna yonent bi wax na ci xaddis ne ki gën a tar ci nit ñi nattu mooy yonente yi ñi gën a tar ci nit ñi ay nattu mooy yonente yi ñeneen ña ca topp mooy wali yi ñeneen ña ci topp mooy ñi gën di continuer noonu kon saa bu nekk rek malgré nattu yi leen di yàlla nattu yëpp rek waaye teewul yàlla moom mi ngi ànd ak ñoom toujours comme ni mu ñëwee ci alxuraan ne ñi nga xam ne dañuy jihaad ak seen bakkan di jihaad ci yoonu yàlla ñooñu day danaa leen wan aw yoon danaa leen teg ci yoonu siraatal mustaqim te damay ànd ak ñoom ba faaw ndax yàlla moom ñi muy àndal mooy ñiy rafet di def lu baax loolu nag moo tax sëriñ bi jihaad yu wér a wér jànkonte na ci biir jihaad yooyu mu doon defit ay coona yu bare te loolu lépp defu ko woon loolu rek ngir am ngërëmul yàlla rek moo taxoon mu koy def ba ni ko yàlla joxe nag mu am ngërëm loolu nga xam ne ci biir ngërëmul yàlla loolu ba mu ko amee ci la waxee lii ne maa ngi leen di yee yéen taalibe yéen julli ñëpp ne coono bii nga xam ne nii am naa ko maa ngi leen ci yee ngeen bàyyi ci xel coono bii day jànkonte naa ko daj naa ko laataa nag may am ngërëmul yàlla li nga xam ne ngërëm loolu maanaam ngërëm loolu sax maanaam ba faw kon
ci kemtalaayu natt yooyu nga xam ne yàlla mi ngi leen koy teg ak yooyu nga xam ne moom la ñuy jànkonteel ci la ñuy jaare nag ba am ci yàlla loo xam ne kenn musu ko am maanaam ci la sëriñ bi jaare ci yooyu ba am ci yàlla loo xam ne kenn musu ko am moo tax moo waxoon waxam jooju ne yàlla may na ma loo xam ne musu ko may mindeef te dootu ko may mindeef yàlla jox na ma loo xam ne musu ko jox mindeef te dootu ko jox mindeef ba tey ma wax ne defal nga ma ci sa bopp yow yàlla defal ma ci alxuraan defal ma ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne nii duñ ko gis ci keneen mooy man rek maa ko am ba tey waxaat na ne yàlla yow mi nga xam ne yaa tudd Wahhab di am mayawaa kon may nga ma loo xam ne kenn musu caa jiitu mooy man nga ko njëkk a may te ba nga ma koy may danga maa wax ne ma demal nga jël ko yow laa ko njëkk a jox waaw loolu nag tax na li nga xam ne nit ñi ña ngay daw di ci jëm ñëpp daw di ci jëm loolee yàlla dafa ma ko xëccal yàlla dafa ma ko jox mboolem luy lor mboolem luy seytaanet ak waa këram dañ may daw waxtu nekk kon loolu lépp sëriñ bi mi ngi ko amee ci jihaad googu ak sax googu nga xam ne saxoon na ko ci lu baax ak yam doon jànkuwanteel ci la mujj nag yàlla defal ko lii mu ko defal lépp comme ni ma ko waxee ci biir bayt yooyu kon loolu mooy li jëm ci sancaatuk sëriñ bi sancuk ñaareel maanaam sanc gi nga xam ne sëriñ bi sancaan na ko Mbàkke Bawol mooy ñëwaat gi mu ñëwaat Mbàkke Bawol ñëwuk ñaareel ak ya nga xam ne moo ca xew kon foofu la buntu boobu jeexee beneen bi nga xam ne mooy ñetteelu dëkk yi ndax juróom-benneel ba mooy doon Mbàkke Kajoor comme Mbàkke Bawol moom dafaa ñëwaat moom njëkkoon nañ ko lim moo tax duñ ko boole ci numéro yi waaw waaye bi nga xam ne mooy bi ko juróom-ñaareel mooy fi ñuy wax kër Baba Alimata foofu moo tax mu wax fii ci bunt bii ne ay tukki yoo xam ne daana ko def moom sëriñ bi ci biir réew yi wolof yi ak ci biir réew yi naari gànnaar yi te mooy fu mel ne Mauritanie ci diggante bi mooy diggante bi mooy ci biir Fatra avant muy dem ci géej gi waaw su ko defee nag loolu bari na ay dëkk yoo xam ne sëriñ bi dem na fa dëkk yooyu nag moom la ñuy lim ci biir paas yi ñëw bi ci jiitu nag te mooy bi ko juróom-ñaareel su fekkee da nga koy toftale comme ni mu ko indee ci téere bi mooy kër Baba Alimata foofu nag nga xam ne mooy kër Baba Alimata comme ni ko sëñ Mad Lamin Jóob nettalee ci téereem bi nga xam ne moo tudd Nubsa Mubaaraka sëriñ bi sëñ Mor Anta Sali da ko yónni woon ci ay itti daal ci ay soxla ba mu ko yónnee daf ko wax ne ko boo wàññi ko nag ma fekk kër sëñ Pir waaw sëñ Pir ñi gën koo xam ci Aboubacar Fall jamono boobu nag nga xam ne sëñ Mor Anta Sali mi ngi wax loolu sëñ bi daa fekk sëñ Mor ne ci ay tukki daal boobu da daan faral di dem ci dëkk yi yenn dëkk yi di def ay ngan yàlla def nag ba mu nekkee ci kër sëñ Aboubacar Fall moomu Lat Joor daal ko fay fekk ànd ak Xaalima Jaxate ànd ba tey boroom xam-xam bu mag boobu tudd Alxaaji Ibrahim al Baxdaadi yi nga xam ne ci daaray Baxdaad ja la génne nga xam ne moom ku bari woon xam-xam la da daan faral di tari ay wayi arab ak ma ay cax yoo xam ne arab yi ñoo ko daan faral di def borom xam arab yi mu jëm ci xam-xam jëm ci ay xikam yoo xam ne daal borom xam-xam yi am xikma ak yenn borom xam yi ñoom ñoo ko daan faral di wax léegi nag mu leen ko daan wax nag ñoom ba noppi maanaam da koy tari waaw di ko wax sëñ warat sa léeg Xaalima Jaxate ak Lat Joor bi nga xamee ne nag lii am na nga xam ne sëñ Mor mi ci kër Aboubacar Fall googu Lat Joor fekk ko fa ak qaadi ànd ak Ibrahim al Baxdaadi yi mii ma wax nga xam ne boroom xam-xam la bi loolu amee nag ci la Xaalima Jaxate yónnee ci sëriñ bi comme ni mu ko baaxoo di def rek waaw xaadi daal di yónnee ci sëñ bi waaye fekk na sëñ bi moom comme ni mu baaxoo di def rek moom ñaare fu mu nekk rek ma ngay seet fu wéet foo xam ne fa lay dem beru ngir man faa jaamu yàlla man faa doxal laal la nga xam ne moom la baaxoo di doxal ci liggéey ba muy def tax na mu daal di dem ci bërëb bu wéet nekk fa xaadi yi daal di yónnee ci moom ba mu ñëwee ba nuyu xaadi yi moom sëñ bi fekk leen ñoom ñi ngi toog ak sëñ Pir ñi ngi toog ci benn basang wala benn loo xam ne daal dañ ko lal toog ca
xaar yi daal di ba mu ñëwee xaar yi ba sëñ bi ñëwee ba nuyu leen xaar yi daal di sàkku ci sëñ bi ne ko daal damaa bëggoon lii alxaaji Ibrahima al Baxdaadi mii di tari ci ay béyit ak cax yi muy def nii damaa bëggoon nga bind ko waaw daa moom xaar yi mu daal koy sànni lu mel ne bant xalima boo xam ne mi ngi ko daggee ci sàkket wi nga xam ne moo wër ci kër gi nekkoon waaw mu sànne ko ngir bëgg sëñ bi def ci bantu xalima waaye sëñ bi comme niñ ko xamee nga xam ne moom dafa doon ko sàmm dafa mel ne daal di ko xaali sànnee bant xalima bi nanguwutu jël bant bi maanaam nangu cee def li xaadi bëgg waaye nam def moom sëñ bi dafa sàkkuwaat ci ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Lat Joor ak xaadi ci maanaam ñi nga xam daal ay nit lañ yoo xam ne ñoom ñoo àndoon mu sàkku ci kenn ci ñoom mu jotlu ko bant boo xam ne daal dana mën a nekk xalima tey du jóge ci sàkkat yi nga xam ne moo wër kër gi waaw waaje daat koy wutal bant boo xam ne xam naa ci am ñax wala fuñ mën a wutal bant xalima daal foofu la ko wutale ba mu ko joxee sëriñ bi daat cay sot bant xalima bi léegi daat cay bind li nga xam ne moom la alxaaji Ibrahim al Baxdaadi doon wax maanaam di ko tari ci ay béyt léegi nag bi sëriñ bi defee noonu nga xam ne léegi dafa sàkkuwaat beneen bant xalima bu bokkut ak bi ko xaali sànni loolu nag doxin woowu sëñ bi doxee nag tax na xaali daal di gën a yéemu ci sëñ bi waaw mel ne daal lu xaw a ree waaye reetaanu mel ne daal nit ku yéemu ci li sëriñ bi def waaw bi loolu daal di am bi loolu jàllee ñu dox tuuti waxtu julli jot Maamor Anta Sali daal di digal sëñ bi ne ko jiiteel te jamono boobu mën naa ko jiiteel mooy jamono boobu nga xam ne sëñ bi mi ngi foofu noonu boobu taxagut sax mu doon mag lool day mel daal maanaam ci atti baaleex rek lay doo ko toll nga xam ne ci misaal da nga naan kii moom war naa am kersa pour jiite mbooloo mi nga xam ne ay moroomi baayam lañu sëñ bi mooy nettali ci téere bu Nubso boobu nga xam ne sëñ Mat Lamin moo ko doon def mu daal di wax ne sëñ bi nag daat koy wax moom ne ko nag jamono boobu nga xam ne sëñ Moor digal na ma ne ma naa jiite foofu yi nag la ma sëñ Pir daal di gën a fonke waaw daal di wax ci man daal ay wax lii de mbir mu yéeme la mbir mu réy la kii ñuy jiite nga xam ne boo ko xoolee moom mën naa ne mi ngi doog a toll ci baaleex loolu de bu amee lu muy tegtale daal mooy day wane ne kii daal ku am wàccuwaay bu kawe la fa yàlla waaw loolu la sëñ Pir wax daal di gën a jàppaat sëñ bi daal koy gën a fonkaat kon loolu mooy tukk boobu nga xam ne sëñ bi amaloon na ko ci kër Baba Alimata comme noonu moo ko waxee fekki woon fa sëñ Mor Anta Sali ci kaw ndigalam ak la fa xew noonu la tëddee waaw kon buntu boobu moom maanaam foofu la jeexee beneen bi ci topp mooy ak tukki wala ay tukki yoo xam ne sëñ bi amaloon na ko ànd ak maam Thierno ak sëñ Massamba Diop ak ku ñuy wax maanaam Sharif Hassan nga xam ne ci naari la ñu dox daal dox bu yaatu ci biir dëkki Kajoor yi ak Bawol ak Njàmbur waaw ci loolu la bunt bi di wax su ko defee nag comme ni nga xamee ne nag noonu la ñu xamee sëriñ bi ne moom jëmm la ju bëgg xam-xam jëmm la ju bëgg ay téere loolu moo waraloon mu ànd ak maam Thierno mii ak sëñ Massamba Diop ak naar bi nga xam ne mooy Sharif Hassan ngir wuti ñetti dërëm yoo xam ne lam bëgg ci ñetti dërëm yooyu moom sëñ bi mooy jënd ci téere bi nga xam ne moo tudd Fathul Aqfal wa Hallul Ishkal fi Sharhi Lamiyatil Afal téere bi noonu la tudd waaw nga xam ne moom téere boobu naar bi àndoon ak moom tudd Sharif Hassan moom téere bi moo ko yoroon te boobu da ko doon jaayee ci njëg googu nga xam ne moom laa wax léegi te mooy ñetti dërëm yi sëriñ bi yoru ko ànd ak ñi mu àndal nag ak naar bi ngir wuti ñetti dërëm yu mu jënd téere boobu kon loolu moo sababoon yoon woowu wax nañu ne ci biir yoon woowu sëñ bi jaar na ci dëkk yu xaw a bari nag waaw ba mu fa jaaree fekk na fa ay kàngam yàlla def mu dolliku ci yoon woowu ab xam-xam bu yaatu daal ci gox yu Kajoor yooyu ak Bawol ak Njàmbur ca na mu tëddee ak yu mel noonu ak aada yi nga xam ne fekkoon na ko fa daal mu gën a yokku xam-xam gën a amaat culture ci loolu ba tey bi nga xam ne moo juróom-ñetteel ci dëkk yi mooy Ndaam Muxtaar naar foofu it sëñ bi demoon na fa la sabab dem nga mooy
da doon tuddi rakkam ji di sëñ Massamba nga xam ne mooy caatu Maam Mor Anta Sali mooy caatu mbaayam. kon sëñ bi àndoon naag maam Thierno ak ab taalibeem di sëñ Daam Abdourahmane Lo ñu def ab tukki boo xam ne Mbàkke Kajoor lañ jóge woon ñëw ci dëkk bii ma wax léegi te mooy Ndaam Muxtaar Naar. la ko sababoon nag mooy ngir tudd rakkam ji nga xam ne moo tudd sëñ Massamba nga xam ne mooy caatum baayam doomi Maam Mor Anta Sali la te yàlla defutit mu dundat baayam mooy bi muy feeñ ci jamono fekk na sëriñ Mor làqu na ba am ay weer waaye sëñ bi ba mu ñëwee di ko tudd si na mu def mooy da ko tudde ki doon jàngal baayam te mooy Massamba Anta Ceebu. kon yoon woowu noonu la demee sëriñ bi tudde ko sëriñ Massamba Anta Ceebu nga xam ne ci ñi jàngal Maam Mor Anta Sali la bokk. bi nga xam ne moo ko juróom-ñeenteel mooy naawel ci dëkk yi naawel nag sëriñ bi daana fa dem lu bari ci jamono bi nga xam ne wax naa ko mooy avant muy dem ci tukkib géej gi daana fa dem lu bari di siyaare ji nijaayam nga xam ne mooy nijaayam lànq di sëriñ bu soobe ba tey di siyaare ji maamam ji nga xam ne moo jur waajurum bu jigéen di soxna Asawaalo ndax ñoom ca yooyu jamono ñi ngi woon naawel kon daana fa dem lu bari. bi nga xam ne moo fukkeele dëkk yi te xam naa foofu la ñuy jeexale bànd bi incha allah mooy Kumboof waaw foofu it ci dëkk yi la bokk Kumboof waaw wala Kumboof wala Kumboof daal xam naa daal nii lañ ko bindee ci mbindum français bi moo tax dama koy waxee ni ma ko gisee nii rek. kon mooy dëkk bi ko fukkeel ci dëkk yi nga xam ne sëñ bi demoon na fa. kon ci ndigalul nijaayam lànq di sëñ bu soobe ci la sëriñ bi amale ab tukki boo xam ne tukki nemmiku la waaw tukki boo xam ne mi ngi ko defoon ci sëriñ Moxtaar Penda si moom la seeti woon nga xam ne moom mi ngi dëkkoon ci dëkk boobu moo waxta mooy Kumboof googu nga xam ne moog naawel juróomi kilomètre rek lay tollool. wax nañ ne sëriñ bi am na fa lu toll ci ay ñetti fan ci biir ñetti fan yooyu moom sëñ Moxtaar Penda si jox na sëriñ bi benn téere waaw maanaam loo xam ne daal ab téere ci maanaam jox na ko benn ko appuyé ab téere ci téere bi nga xam ne moo tudd rimaaxu xizbi rahimi ala muxuuri xizbi rajimi waaw nga xam ne Cheikh Omar al Fouti yi radiyallahu anhu moo ko def waaw kon ci biir ñetti fan yooyu nga xam ne am na ko ci sëñ Moxtaar Penda si ci dëkk boobu di Kumboof sëñ Moxtaar Penda si joxaale na sëriñ bi téere boobu ma wax jox na ko ci maanaam ab nusxa. wax nañu nag bi sëriñ bi waree dellu la bi nga xam ne waaj na pour dellu ci maanaam ci la ko delloo téere boobu nga xam ne jox na ko wax nañ ne ca yooyu jamono sëriñ bi da doon waaj ngir def aj waaw maanaam da doon bëgg a aji waaye sëriñ Muxtaar laa biire ko ne ko daal yow daal li nga war a def rek mooy toog Sénégal ndax ci sag toog fii ci Sénégal ci la jaam ñi di man di amee njariñ ci la réew mi maanaam di man di naate bay am njariñ waaw kon loolu la ko sëñ Moxtaar Penda si wax ne ko daal sag toog fii ci réew mi maanaam ci la ñëppi jaam ñëpp maanaam nag di mën a jariñoo ci la réew mi di mën a amee njariñ kon sag toog daal moom lu am maanaa la xam naa kon ñu yemale foofu bànd bi incha allah ba yeneen yi yow ñu àggale ko yàlla na yàlla defal dégg ak topp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu